voilà ami chers fidèles internautes comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure ba tey ñu ngi ci dese ki nga xamante ni moom mooy Babacar Diagne denc dinañ ko ba ñëw xaritam bi nga xamante ni nag moom moo fekkee fee yi moom la ñu taxawal nii fas yéene waxtaan ak moom mu dellu siwaat ci mbir mi naka la demee ñu ngi lay ziar bu baax a baax. waaleykum salaam maa ngi leen di fay. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi sant yàlla bu wér. Babacar Diagne. Babacar xaritam la ñi nekk ci ginnaaw ñëpp nekk toog chaque jour di waxtaan tout ça ba ci jour bi muy dem ñoo toog waxtaan naan ataaye après mu dem. na koy jaal bu baax a baax moom lañu waroon sax njëkkee jaal bi lañu war a njëkkee di la masawu yéen ñëpp di ñaan yàlla suñu borom saraxam yàgg ci seen loxo ndax yow fekkee nga li nga xamante ni moom mooy fee yi. waaw Babacar Diagne man maa ko assisté ak sama xarit bee taxaw ci ginnaaw ñu naan Papa Faye ak sama frère sapeur bi ñuy wax ñun ñoo ko assisté ak magam bu ñu naan Mansour mais ba affaire bi amee sama frère bi moo ma woo dama booy Babacar gaañ nañ ko mais ñëwal ma départ ñëw maag sama copain bi ak magam bi ba ñu ñëwee Babacar ñoo ko assisté nekk ak moom ba ni ko yàlla jël gars yi ñoo ko gaañ mais dalal jàmm ñoo ko rey man loolu laay wax parce que Babacar ba mu ñëwee dafa fekk ay moroomam moom ak ay moroomam yu bari fa lañ leen tëral seen urgence boobu xaw ma loolu urgence la xaw ma lan la ci ay banc yoo xam ne dañ ko tabax teg ci matelas loolu mooy urgence teguñu ko fenn Babacar benn butéelu calmant bu ndaw bu doy nii lañ ko jox te bañ ko koy jox mu ngi koy jël naan lii jëriñu ma dara. mu ngi conscient di wax. mu ngi conscient ay vidéo mu ngeeg man bu mu paree bañ koy mbalak di ko jox banaana muy lekk ba muy saaga kee ci ginnaaw. gaa yi def ne dañuy def scanner ñu dem yóbbu scanner dugal génne ñu jox ñu këyit ne gisuñu dara. loolu la ñu wax fii ba suba fii ba yow ma xëyam dama koy waxat ñoom ñoo génnee ne gisuñu dara bindal ñu bon de sortie jox ñu ci koo xam ne xeer da kaa dal ci dënn xamoo lu muy yëg te ki nga koy xool tey bu ma la wonoon vidéo yi boo xoolee da ngay xam ne kii mu ngi souffrir mais ñun xalaatuñu loolu parce que ay copains moom lañu xalaatuñu ne dina dem. maag kee ci ginnaaw ko gàddu di ko yóbbu bañ koy yóbbu mu ne ko mënatuma Babacar man ak sama mag bi ak Mansour magam ma ne Mansour demal nga jëli oto bi ñu teg ko fii Mansour dem jëli oto bi wooñu bañ ñu woowee ne ma ñëw leen ngeen indi ko bañ ko jàppee li ñu dox matul 1 mètre wala 2 wala su matee 1 mètre ci la yem mu ne ñu mënatuma sama tànk yi mënatul ñun bañ koy yóbbu maag kii dañ ko doon dindi ñu dem ba benn poids boo xam ne attanatuñ ko ma ne ko papa teg ko mu toog mu wéeru ci kaw papa mii ba mu wéeroo ñuy xool mënul sama frère bi ñëw ne papa bàyyi ma remplacer la nekk ci ginnaawam ñu puus pour mu réveiller ñu puus ba sonn demul mbéj sax def nañ ko pour Babacar yeewu kii ma bàyyi ma fen mu xëcc benn xëccaat ñaar xëccaat ñetti na teg fekk boobu dog na suñu loxo boobu dem na ñu gàddu ma ne papa demal nga jëli sario bi ñu teg ko ci grand bi ne est-ce que duñ ko yóbbu principal ma ne ko non nañ ko dugal ba pare ñu xool Omar ne tamit nañ ko dugal ba pare ñu xool. boobu yéen togguma la génn ngeen dalal jàmm. ñu dalal jàmm ñun ci biir dalal jàmm lañ deewee ci biir dalal jàmm lañu deewee ñoom ñoo ñu bindal bon de sortie ñu fay ko te kayit yooyu xaw ma ba jël nañ ko wala jëruñu ko xaw ma dinañ ko modifier wala modifier te dinaa ko laaj Mansour bis buñ ko jëloo tamit dinañ ko modifier def ci leneen parce que ñoom ñoo ñu bindal ne Babacar dara jotu ko. bindal ñu bon de sortie ñu génn Babacar dee ci suñuy loxo ñu dugalaat ko te heure boobu dañuy doog a gis médecin kii gis lañ ngeen xamul lan lañ mënuñu ko mujj gi fii lañ pët pour perfuser ko te bañ ko perfuser ba butéel bi jeex kii moo tëj butéel bi bañ koy woo ñu toog fu ñu toog kii moo ko tëj bañ ko tëjee ba pare ñu leen di woo plus de 20 minutes ñu toog fu ñu toog pour ñu dindi li nga xam ne moo nekk ci yaram col bi mënuñu fexe ba dindi ko plus de 20 minutes toog ak ñun même pas 1 mètre loolu est-ce que cër la. manque d'assistance. manque d'assistance moo fa am parce que yow mënuñu la jox malade nga ne tant que fayal duñ ko faj léegi loolu ci lan la bokk après bu deewee nga bindal ko ay kayit fayloo ko xaalis mu dem yoonam li ñuy def teguñu ko fenn dalal jàmm nag dalal jàmm c'est pas la première fois lii am fa parce que ñun suñu grand jabaram fan lañ ko yóbbu mu nekk en état pour war a wasin fa lañ rayee jabaram ak doomam noonu lañ leen yóbboo suuli leen
mais dalal jàmm war nañ ci jóg te war nañ ko xool dalal jàmm nañ ko tëj wala ñu xool nan lañ koy def ba Babacar deewee laa gis médecin te ba ñu jaaxlee laa gisaat benn médecin naar ñëw dugg ci biir te tey man su ma fa taxawul woon dina xëy suba ñu ne ma Babacar dee na Babacar dee na ba ñu defar ko ba yóbbu ko ci ginnaaw doog ma koy wax te su ma leen yuuxuwul woon dal seen kaw duñ ma ko wax léegi ci lan la bokk bokkul ci dara mais tamit ñu ngi dolli di sant yàlla parce que yàlla lu gën rek lay def asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey boo amoon tey looy lancé ministre de la santé lan lay doon. lu ñu wax dara amu fa moom la ñu wax kii du ma bàyyi ma fen autopsie bi liñ ci bind ñoom ñoo ko bind ñun xam nañ ko kii xam na ko ñu fa nekkoon xam na ko mais jarul ñu koy wax léegi nag li ci war a xam ne loolu liñ ko war a def wala liñ ci war a def buñ ko defee ñu xam ne def nañ ko buñ ko deful ñu xam ne def. d'accord manque d'assistance nga wax léegi te manque d'assistance ku ne xam na ne loolu délit la tey boo amoon looy lancé suñu autorité yu bees yi rawatina ministre bi nga xam ne moo yor wàllum santé la. waaye li ma leen di lancé mooy dalal jàmm nañu xool nuñ ko def nañu dalal jàmm tëj ko man dalal dee sax laay wax du ma ne dalal jàmm dalal dee laay wax ñoom nañu xool nu ñu def dalal jàmm bu nekkee dañ koy éliminer ñu éliminer ko buñ koy éliminer wul ñu jëli médecin yu qualifié ñu teg leen fa parce que ay sages-femmes xam ay stagiaires yoo xam ne dañuy jàpp yaramu jàmbur di bët yow nit ki bu feebaree waxuma la sax buñ ko dóoree xeer bu feebaree rek automatiquement yow balaa ngaa xool dara defuñu médecine nag mais balaa ñoo doo def dara da nga war a soo xool suukaram ba pare xool xoromam ba pare balaa ngaa sampal butéel mais yow da ngay ñëw samp butéel boo xam ne yow après li ngay samp yow xamoo ci dara après rey koo xam ne doomu jàmbur la koo xam ne soutien de famille la Babacar seen waa kër ñàkk de mais ñun ñoo ñàkk ñun ñu mu nekkal ñun ñu muy toogal chaque jour Babacar day yëndu ci parentère bi def nii gis gaay di reer waxuma ñuy reer de gis gaay yëpp ñun ñëpp ay daje benn kër muy ko yom zak ñun ñëpp fa la ñuy daje di reer Babacar bu génnee taxawee ci parentère bi da ne kan ma wax Babacar mu ñëw reer gaay xàqataay ree mu dugg ñëw reer mais tey ñun loolu daf ñuy manqué ñun Babacar daf ñoo manqué te gis nga lii su ma ci mënoon dara bu ma ci mënoon dara billaahi dinañ xam ne mën naa ci dara Babacar yóbbu nañ ko hôpital Babacar 2h du matin la dogee suñuy loxo Babacar 22h la dugg hôpital 22h 21h la dugg hôpital 21h ba 2h du matin Babacar 2h du matin waaye déggoo lu ma leen wax ban assistance kenn assisté koo ko ay infirmier ñoo fa nekk fu nekk ñu bëtt yaram bu yow koo xam ne da nga ko war a sampal butéel yow fu nekk nga bëtt ci yaram bi loolu est-ce que yenoon na maanaa man mi nga xam ne def ma médecine buñ ma ko joxoon man ma bëtt leen jàllale ko mu dem mais nga bëtt foo xam ne mujj gi fii nga bëtt fii pour mu dem ba affaire yi jeexee sa waay ne leen jeex na faalawu leen sa waay moo ko tëj Papa Faye moo ko tëj kaa leen dindi ko plus de 20 minutes ñu toog fu ñu toog dama mënut ci télé lañ nekk nag men kon sinon ma jaar fu ñaaw parce que dañoo tooñ ba ci kanamu yàlla Babacar li ñu ko def dafa metti trop soutien de famille doomam boo xam ne xàmmeegul muy sëñ Mansour xàmmeegul kooku fan lay gisee papam fan la koy gisatee te ku waroon demoon nga xam ne dafa war a jëli ji doomam di accélérer pour daw jëli ji doomam nga ne ko doo jëli ji sa doom ba léegi doom ji tegu ko bët. non mais kooku mo tey ku la wax kii la day wax lu ko neex parce que ful mënoo xam lii nga kii la wala kii parce que ñoom dawal nañ di dem jékki-jékki benn ful bu génn ci mbedd ñu daje si lañ commencé lancer xeer mu dal sama frère bi fii demaat ko fii sama frère bi ne ko Babacar gaañu naa mu ne ko gaañu ma mu ne ko waaw fi mu naan ko gaañu na moom si la brique bi di ñëw di dal ci dënnam moom it mu naan Omar gaañu naa Babacar Omar ne ko fii boo fii taxaw ñu ñuy suul boo accéléré wu génn mu téye moto bi maîtriser ko ba ci Brioche Dorée bi moom moo taxaw kal moto bi fay ko jël caat bi jox ko sama frère bi ne ko yow fan mooy metti xool ko ba pare sama frère bi dem di xool parce que moom mu ngi woon ak Anthony mu dem di xool ñeneen ñi nga xam ne moo blessé Babacar daanu mu ñëw tourné fexe ba yee Babacar yeew mu demaat amaat keneen ku boppam toj mu dem di ko assister si la Babacar crise mu fexe ba yee ko woo seen auto sapeur bi ñu ñëw jël si ko yóbbu ko parce que da ngay xool coono googu tey foofu boo xëyoon dem fa wala ci guddi gi sama copain bi di mën na ma seede ay ngandi xeer yoo xam ne ngay fekk ci télé bi yow nit waxuma la sax doomu xeer bu ndaw nan ngay xoolee yow sa moroomu jullit nga ne da nga ko koy dóor bu nekkee jullit nga quoi nan nga koy xoolee ne yow da nga koy def sa moroomu jullit man de aw ma sañ-sañ boobu. sa waay combat bi la ñuy arrêté parce que chaque jour combat yi man dëkkuma fii mais si chaque jour ñu ngi koy wax bu combat amee dañuy sonn dëkkuma fi mais ñoom ñu ngi koy wax dañuy sonn mais mënuñu ko arrêté
nañu éliminer stade yu yóbbu leen ba jam ñaajo wala yóbbu leen Mbuur ci àll ba tabaxal leen fa stade parce que tamit am na leen yoo xam ne dafa métti yow combat heure bu amee nga dégg mort léegi ci lan la bokk am na yoo xam ne rafetul quoi rafetul wax dëgg yàlla merci jërëjëf